njóobeen nag dof nañ waaye ay wor ak ay wax di waxeet ak yooyu njóobeen mënu ko. Cheikh Bara Ndiaye wax na lu am solo ci njóobeen donte sax tudd na sunu ndof garaawul dinañ ko nangul ndax dëgg-dëgg li mu wax mooy dëgg su ko defee ñu daw déglu gaynde gi Ndiaye te ñëw. nga àdduna yàlla daa def gis nga suñu waykat yi li ñuy bari ñi ci sant Jóob du bari. waaw waykat yi. waaw fecckat yi li ñuy bari Sidi Diop ñi sant Jóob du bari. bari wuñ laa wax de. mbëri li ñuy bari ñi ci sant Jóob du bari. maanaam sant Sénégal sant woo gis. daa am luñ moom. gis nga ay wor ak ay njóobeen nag dof nañ waaye ay wor ak ay wax di waxeet ak yooyu njóobeen mënu ko. moo tax Pape bi mu toogee téye micro bi daa ñaq tooy xëpp. maanaam li muy def attanu ko. mënu ko attanu ko. dëgg-dëgg moo tax njóobeen dëgg da nga koy bettee ginnaaw dóor ko balu doq soo ko bëggee rey waaye du daw xare mukk ba ci su xamee ni su àggee bakkanam des fa man nag sama baay ji Jóob daf maa teg gàcce ba ma mujj koo santale Njaay waaye dama koy mujjee soppiwaat rek ndax gaynde gi Njaay sauvé na honneur njóobeen Cheikh Bara njóobeen wërngal këpp mu ngi lay sant di la gërëm njóobeen amoon na gàcce lool waaye xettali nga ñu yàpp nañ leen loolu nag waaye lii daal la Njaayeen mënal njóobeen saa yu ko fekkee muy lab ci gàcce gu mu xamul rek làbbali ko